tey bëgg nañ nga tënkal ñu rek situation bi fi ñu toll ci Covid bi. waaw xam nga yàlla moo wàcce mbas. boppu xarnu bu ne te mooy siècle dana ci wàcce. kuy beesal. it ci biir xarnu bu ne it dana ci wàcce mbas. boo doon xool téeméeri at ci gannaaw muy 1920. ci la fi ñu tuddoon groupe espagnol amoon muy mbas moo xam ne téeméeri million dee nañ ci. kon yow bokk nga ci ñi gëm ni lii balaa la. waaw da ngay bàyyi loolu fi mu jëm. ayca. téeméeri million deewoon nañ ci grippe espagnole 1920. tey yegg ñi ngi door a toll ci genn wàll million. pour nit ñi mën a mesurer ne yàlla yërmandeem même balaa am sax mën na ko wàññi ba nirul balaa waaye xam nga ne téeméeri million ya deewoon. ci grippe espagnole. su fekkee woon ni tey dañ leen ni ci genn wàll million lay yemu wala sax ci million duñ ko gëmee ndax loolu matul sax fi nañ ci 1,5%. ci la xewoon depuis téeméeri at te itam 1820 amoon na peste. waaw. 1720 amoon na choléra bu métti. ainsi de suite extra extra. kon nag te yooyu itam day yàgg day am ñaar fukki at te jeexul. te bii incha allah balaa màggal gee jot rek lépp jeex kenn dootul wax waxam nañ koy fàtte sax. ah bon waaw. ah loolu moom scientifiquement parlant moo tax nga koy wax wala. lépp rek lépp a ngi ci biir yàlla amul scientifique lu scientifique lépp a ngi ci biir. ah mais da nga joxe délai. jox ñu dama joxe délai waaw loolu wax lu wér la. mais délai yi est-ce que amul ci du am foo ko tënk pour ñi koy seetaan gën a mën a xam carrément exactement. man li ma wax rek doy na dama ne balaa màggal gi dañ màggal ak jàmm gàmm ak jàmm lépp aw yoon incha allah. donc kon dañuy mën a jàpp ci sa wax ci diggante bii nii affaire bi day continuer. kon du arrêté suba du arrêté gannaaw suba fii ak màggal daal. ah suba gannaaw suba kay moom wax dëgg yàlla wax ne ci lay yem kooku yàq say wax la. d'accord bisu nga baal ma kon bu ñu ko boolee koor gi parce que am na ñu bëri dañ ne woon bu koor gi yegsee yërmande yàlla macha allah tollu te dépassé na ko itam. am na ñu bëri dañ doon wax ni peut-être bu ñu ci duggee mu xaw a wàññeeku yow mi nga xam ne yàlla may na la xam-xam gu ni mel naka ngay jàngatee wax jooju. mais yàlla moom maanaam na muy defee na mu ko bëggee rek la koy defee. yàlla benn règle tënku ko. waaw yàlla benn règle tënku ko moo tënk règle yëpp. moo xam weeru koor moo xam weeru kor yi moo xam leneen. yi fi daal wàcce na ko ci waxtu yu ko neexee. man danaa wax ne fii ci Sénégal incha allahu. bu ñu nee ñi ngi wootee màggal gi. dana fekk ñëpp mën a wuy ji nañ daan wuyoo te fekk affaire jaxasoo bi dootuñ ci ragal ak lor ci baaxu yàlla. ah Mame Ngor moom de daanaka daf ñu